ginnaaw loolu ñoo ngi dalal suñu gan ñëpp di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum di leen bëgg a xam ne ku baax ku sell di koo xam ne borom xam-xam la waaye koo xam ne làq na ngërëmal Serigne Touba di ko liggéeyal islam rawatina ahlu Mbusoobe kooku nag mooy Serigne Mbacke Kanni Bousso. kan mooy Serigne Mbacke Kanni Bousso mooy jàmbaar ja àndaloon ak Serigne Touba ñu tuddee ko Serigne Mbacke Ramata mu mag ma Serigne Mbacke Kanni Bousso mi ngi gane àdduna 1882 miladiya ca Naawel Serigne Mbusoobe magi Maam Jaara Bousso mooy waajuram wu góor soxna Kanni Mbacke mooy waajuram wu jigéen soxna Kanni Mbacke di doomi Aïcha Mbacke di doomi Ibrahima Hawa Ñang di doomi Maam Maharam Serigne Mbacke Kanni mook Cheikhul Khadim ñoo bokkoon lépp waajuram Serigne Mbusoobe moo ko dalal alxuraan Serigne Mbacke Bousso ak Serigne Masamba Faati ñoo ko jàngal alxuraan ak xam-xam ba mu xam ne doomi soxna yi baaxoo xam Alhaaji Malick Si itam am na ay téere yu ko jàngal diggam ak Serigne bi Serigne bi nekkee xuma fekk na ko fa ànd ak magam ju baax ji Serigne Masamba Kanni bi Serigne bi jógee gànnaar boobu mi ngi Tiwaawoon di jàng xam-xam Serigne bi yónnee wóolu ko wax ko mu yónni ne ko boo demee Tiwaawoon nga wóor ma sama taalibe bu ñuy wax Mbacke Kanni nga ne ko sa Serigne nee na nga wuy su ko léegi fa la déggee dem Ceen fekk ko Serigne ba nekk fa diirub la fa Serigne ba nekk lépp Serigne bi di ko binduloo ay xasida ak i kaamil Serigne Moustapha moom soxna may nee na Serigne Mbacke Kanni bindal na Serigne bi juróom benn fukki kaamil ak ñett ak i xasida yu bari lool Serigne Saliou Mbacke nee na Serigne Mbacke Kanni daan na bindal Serigne bi mbindum mu'jiza Serigne Touba wax na ni suñu borom xamal na ko lu Serigne Mbacke Kanni bindul xaraam na ci yow Serigne Moussa Alima Gaye nee na Serigne Touba nee na ko mbindum Serigne Mbacke Kanni jarul topp ndax dana wér lool Serigne Mbacke Kanni ku mënoon a wax ak Serigne bi la ba ñu bari ci man ni ku ci masaa bëgg a wax ak Serigne bi day ànd ak moom Serigne Touba joxoon na ko doomam soxna Xadi Mbacke ngir mu jàngal ko alxuraan Serigne Abdoulahi itam fa la àggalee ab kaamilam ànd ak moom jébbal ko Serigne Touba bokkaat ci loolu Serigne Mbacke Kanni Bousso sancaan na ab dëkk daa fa liggéeye ak a jaamoo yàlla ànd ko ndongo yi ko Serigne bi boole lool muy ku jali Bousso nekk ca wetu gànnaar ca Touba diggam ak jumaa ji juróom-ñeenti kilomètre la bi nga xamee ni ñibbisi na Touba Serigne Mbacke Bousso moo ko booleeg Cheikh Mouhamadul Moustapha mu yóbbu ko Njaareem mu nekk fa iliman jumaa ji ci atum 1941 wutu fa Serigne Hafiya Mbacke ba ca atum 1945 Serigne Saliou Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Moustapha nee na ca la àndoon nee na bi Serigne Hafiya làqoo ba tey maa ngi leen di wutal iliman waaye tey andil naa leen ku ko mat koo xam ne bu leen jiitee mel na ni Serigne Touba moo leen jiite Serigne Mbacke ku Serigne Touba bëggoon la te wóolu ko daan na koy yónni lu bari ci xew-xew yi keroog ba Serigne Mamoor Jaara làqoo moom la yónni woon Mbacke keroog ba Alhaaji Malick Si làqoo moom la yónni woon Tiwaawoon mu ànd ak maam Cheikh Anta Mbacke bokk na ci alxasratul mubasaratu bil janna muy fukk ñi Serigne Touba newoon seen àjjana wóor na Serigne Mbacke Kanni Bousso ca la bokkoon mi ngi làqu atum 1945 radiyallahu anhu wa radu anhu ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxsununa allazina amanu wa kaanu yattaquna lahum busre fi hayati dunya wa fil lahirati la tabdila li kalimatillahi zalika huwa fawzu hasimu ci Serigne Mbacke Kanni Bousso yàlla nu ko yàlla fayal te tas ñu ci barkeem tey ñaanal xalifaam bii di Serigne Fallou Bousso mu yàgg fi loolu te wér ak njabootam gi yépp waaye di beral ak ñaan sunu xarit sunu soppe sunu sëriñ sunu lépp Serigne Sidil Muxtaar Bousso ñu gën koo xam ci Serigne Sidi Bousso di ñaanal waa daairatu Zahadatullah ñoom ñi dara jàllee bis bi ak mboolem daairatu bu fi teew ci biir présentation bi mu nekkoon soxna Awa Cissé kennal Serigne Touba di leen wax bon màggal année 2017 wa kullu amin wa antum bi xayri wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf. ñu doo xam ne Serigne